piano. Super che si muova la nervio. Dammi la nap. Super che si muova la nervio. Dammi la nap. Super che si muova la nervio. Dammi la nap. Liwan wa konti nyap kisne ni manune. Dif na kota kulunap. Wakondinyam kisten ni manune if na kota kulmuna no si bagala wanulta o katuma dawlo tuma dawlo ya mak kamla na pa so bage sunu wanna ne khiyo damay na mak kamla na pa so bage sunu wanna ne khiyo damay na ay wax kese ay topé ay gungé woné wu kese té lolou taxul mana dina la nop papa suma délo dem ci yow gamay daw gisal ni ma ak yow taxul mana lolay bëgg so daw sé bëgg na la warul tax o ko ci ma daw lo é ci ma daw lo ya dem la nop so bëggé ci na la neex yow gamay nop so na ci adresse ou at least réponds à ton téléphone. T'as dit les messes. Il me va faire douleur. So bagay sa inyo ang nanayak yaw. Take my nap. So, tout le monde, les mains comme ça. Ah. Donc c'est facile, si je dis man, dame la nap. So bagay sa inyo ang nanayak yaw. C'est facile, hein? Ok, on y va. Tout le monde, je veux voir tout le monde. On est prêt? Une, deux. Man, dame la nap. So bagay sa inyo ang nanayak yaw. Je vous ai dit que c'est pas facile, hein? Ça a l'air facile. On y va encore. On y va. So bagay sa inyo ang nanayak yaw. Oh, soxna Simon, eh, man, dame la nap. So bagay sa inyo ang nanayak yaw. Oh, soxna Simon, dame ka nap. So bagay sa inyo ang nanayak yaw. Soxna si, eh, man, dame la nap. So bagay sa inyo ang nanayak yaw. Oh, soxna Simon, eh, man, dame la nap. So bagay sa inyo ang nanayak yaw.